moom dong la ci yàlla jagleel mu yàlla delloo siwaat waa ahlu badrin ñu ànd ak moom liggéey bi te xam nga loolu kenn amu ko ci borom jamono yi. loolu Sëñ Tuubaa xam ngeen ni bi muy taalif xasidak ay yasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali xam ngeen ni wax na ko ci biir ndax bi mu ko dee taalif ba agsi ci bayit woowu nga xam ne mooy yaaw ibaadi te mooy yassara lil muna la laa libar wali man xaadali ma gaaba an kulli wali bi mu tollee foofu suñ borom tabaaraka wa taala da ko jox ndigal ne ko daggal laamu laysa gi ak yaa gi nga xam ne daa daggoon laam gi ak yaa gi xam nga laysa laam moo jiitu ak yaa li xikmatin ilaahiyatin yàlla àttee ba ni mu ñu ñëwee Sénégal sama noonu jëm Dagana nee na bu ñuy jàng ay yasamini laaw ñaari bayt yooyu kenn daaw ko jàngale waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee ba toog njaareem nekk résidence surveillée dafa am ku bàyyeekoo ca tubaab yooyee bokkoon ca ñoom jóge Gabon ñëw bu mu ñëwee nag fekk na lu jiitu loolu taalib Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Sidi Sarr moo bàyyi ko woon fii ci njaareem tàggu Sëñ Tuubaa ne ko dama bëggoon fi nga jaar ci yoonu géej gi fu ma ci mën a dem rek ma dem fa Sëñ Tuubaa jox ko ci ndigal nga xam ne moom ci nekkuk sëriñ bi la fi bàyyi ko woon dem Gabon ba mu demee nag mu gis genn tubaab ci tubaab yooyee nga xam ni mu ne ko seen sëriñ bi di ñëwee fii am na bis boo xam ne ak waxtu njël moom daal daa mel ni am na ñoo xam ne ñoo ko escarté woon ba am nañ fi ak moom daje boo xam ne xaw tuuti àddina tukki ba keroog ñun sax sunu njiit li keroog lu metti lu bon dal na ko fii nga xam ne bu dul woon yéen maa de sëriñ bi musibaam te mooy gis gi ñu gisoon waa ahlu badrin foofee ci àll bi fekk dañuy def ñoom bu guddi gi xaajee rek 3 heures jëm 5 heures ñu ne ci biir si camp bi di def entraînement di maaj bi ñuy maaj nag sëriñ bi moom ma nga fee di julli waaye dañoo jékki-jékki rek gis ay nit ñoo xam ne ay jëmm yoo xam ne dañu ñëw ba tiim leen tong ci jaww ji nga xam ni nañu mel yàlla na la ko yàlla nëbbu ña ko jot a gis ci tubaab yépp dañoo xëm ba seen capitaine bi rek la yàlla may kàttanuk mu mën a amuk dal ndax mu nekk ci seede bi Sidi Sarr demee nag ñu nettali ko bi ñu ko nettalee nag fekk na tubaab yi ñoom dañoo xoon Sëñ Tuubaa ne ko yow day daa mel ni boo bëggoon a guerre ak ñun am na ñoo xam ne mën nañ la jàppale Sëñ Tuubaa ne leen ñu demee noonu ñu ni ko ñii nga àndal ndekete yow yàlla boole na la ak ñoo xam ne boo bëggoon a dal suñu kaw rek dal suñu kaw tubaab bi ne ko waaye ne ko ñii moom dangay bala ñuy wax dara da ngay fexe ñu jóge fi ba noppi ñu toog ab diir rek ñooñu jëmm yéen ni mes loolee moom la Sëriñ Tuubaa bi ñu ci jógee ne tubaab yi ne ko histoire bi dañoo bëgg mu yem suñu biir bu ko nettali kenn waaye ñu itam duñ ko nettali Sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen ko waxul du ma ko wax yàlla dogal ak bi Sidi Sarr demee Gabon ci nekkuk sëñ bi ci njaareem bi mu demee nag gis benn tubaab ci tubaab yooyee mu nettali ko histoire bi ñu koy seen sëriñ bi ñëwoon na fi bis def fi kéemaan bu doy waar feeñeen fi jëmm yoo xam ne ba mu ñibbisee nag ba nettali ko Sëñ Tuubaa ci la sëñ bi soo ko wax nag gannaaw nettali nañ ko nag léegi am naa ndigalul nettali ko ci la soo ko wax ni képp ko amoon lu bokk ci xasida gii di inna ibadi laysa laka alayhim sultaan muy ayes minilaaw ndax bind na ci taarif na ci yeneen yu mu ko dënkee waaye bokkuñu ko ayesa waaye ko amoon ayesa minilaaw nañ ko dajale ñu indil ma ko bi nga ko indee nag ci la sëriñ bi wax ni dafa desoon ñaari bayit yoo xam ni dama amuloon ndigalul bind ko
ñaari bayt yooyu xam nga bi mu ne bi ñu yemee ci yaagi rek mooy yaquudu lillaahu yaquudu li yassara lil muna la daal li bar wali man xaada li maa gaaba an kulli wali mooy yàlla jàpp ndal na ma yombalal na ma bi ma nekkee Libreville loo xam ni wenn wali yu kenn ko amasa am wilaaya ci suñu borom mosoo ko am ku dul man loolu da koo tëboon leeralu ko ndax saaqa li xayrillaahu fii maa yombaa moo ci toppoon maa saa aqal bi wa alal jën ba ci li nag ñaari bay di laa mu lay sa gi mooy li ko yàlla defal te kenn mus ko am mooy lii qaada ahla badrin usuda man zax-zaxal waashiya wal xasuuda yàlla wammatal na ma foofee ci liber wali ahlu badrin te mooy ñaandoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee am na benn naar bu ko laaj ne ko ñële feeñu woon foofee ca ahlu badrin saxaaba yi la wala malaayka yi la mu ni saxaaba yi ak malaayka yi yépp ñu ne ko ku leen jiite woon mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam huwa raisu loolu moo tax mu ni lii qaada ahla badrinil usuda kan mu ni man zax-zaxal waashiya wal xasuda ki nga xamante ne moo ma soril rambaaj yi ak way iñaane ruuxalakat yi kookee moo ma teewalal waa ahlu badrin ni ñu teewoon keroog ci yow ma badrin loolu lay wax foofu daal ci teg ni yaquudu ni xaysu akunu llaahu tafsir laa ilaha illallah loolu mooy yaawu lay sa gi yàlla dana ma womatal foo mën di nekk mbégum laa ilaha illallah mooy képp koo xam ni nam nga ci man musiba mooy laa ilaha illallah ci boppam mooy jóg ak ay bokkam faagaagal la kon sëñ Tuubaa li mu maanaam may googu mboolem borom jamono yi mel na moom moo ko ci am mooy jamono ju weesu woon suñ borom jamono ju weesu woon moom la yàlla areeraat sëñ Tuubaa dundaat ko mooy saxaaba yi ku ne xam na ni ahlu badrin àndoon nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam taxawal lislaam ci jamono boo xam ne dara nekku fi muy bisu tey bii nga xam ne tey bis bu tedd la di bisu fàttaliku di bis boo xam ni kenn ku nekk war nga ko dund te mooy bis boobu nga xam ni saxaaba yi ñuy waa ahlu badrin ci lañ takkoon seen digg ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy ay muhaajirin rek ak lansaar ñu taxawal lislaam xeex ak noon yi ci junni nit yoo xam ni ñoom ñetti téeméer lañu woon ak fukk ñett ñu taxawal diine lislaam ba lislaam taxaw tey ñooñee sëñ Tuubaa bi ñuy jamono suñu borom daf ko defal li ñu tudde iaadatu zamanin maadin mooy jamono ju weesu woon ñu indiwaat ko areeraat ko mu dund jamono boobu te mooy saxaaba yi ñooñu àndaat ak moom ni ñu ànde woon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa wattu amri li mubqi umri ma ali badri bilam tiraay mu wax ni ribtu zahaban wa iyaaban bihimu mooy bi may dem ci géej gi maag ahlu badri ñoo ànd bi ma ñibbisit ñoo ànd ma del waxit ni rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur jamono bi may def sama tournée bi ci géej gi di wëndeelu fu ne ma dem fa booba maa ngi ànd ak alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak waa ahlu badrin kon loolu moom rek moo ko am ci gaa yu baax yi moom kese keneen musu ko am te jëmm yi ñoo ànd na moom loolu dina bunt bii ñu doon wax démb fi ñu ceemoon démb dafa waxoon ne lakum xitaabi ayyuha rijaalu faltansarif anni bikum aw jaalu yéen rijaalullaahi yéen waa ahlu badrin yéen laay waxal yéen laay waxanteel taxawaay bi ngeen amoon ci seen sang ba mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ginnaawam ba taxawal diine ndigal li ngeen amoon ndigal loolee amaat ngeen ko tey ci seen borom dellu ne leen wiqaayati kawnu asaamikum maay bi fadli rabbin kawnuhu li mat maay sama kaaraange man sëñ Tuubaa ci yoonu géej gii mooy nekk ànd gi ma ànd ak ahlu badrin ba noppi amee seeni tur nga xam ne kenn ku nekk sëñ Tuubaa xam na saw tur xam na sa dàkkantal loolu tey jii insha allah la ñuy tàmbali buntu asmaul badrin te li gën a yéeme ci téere bi mooy at mu ne bisu badar bi ci la ñuy tàmbali asmaul badrin bi loolu di leneen loo xam ni maanaam lu yàlla defal sëriñ Tuubaa la munoo fexe ba doo ko tàmbali bisu tey bi ci deset mu ne leen ayaa rijalallahi an ni daafiu li waji man an muminin yu daafiu loolu tamit di iqtibaasul quraan yi
nga xam ne mbindum sëriñ bi kéemaan la alxuraan dane woon inna allaha yudaafiu ani ladina amanu inna allaha yudaafiu ani ladina amanu yàlla nee na ñi gëm te gëm gi di dëgg man maa jël responsabilité défendre leen moo tax sëñ Tuubaa ne yéen góor yàlla yi te yéen mooy waa ahlu badrin yéen jóg leen te défendre ma ngir jëmme ki nga xam ne moo waxoon ne maay défendre ku ma gëm dëgg-dëgg gëm te man mii ca ñooñe laa bokk insarifu ila alladina xat baxaw wa talabu milkal bilaadi wa taxaw wëlbatiku leen jëm ci ki nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bew te mooy nasaraan yi ak yahuud yi nga xam ne nguuru àddina ak poñaxitum àddina moo leen yóbbee mbewta yéen nag lakum ridallahi lakum ridan aydan ladallahi alkarim bi zajrihim anni wa ajrun la yirim yéen de bu ngeen jàjjee waa ahlu badrin wàññi leen xeex ak ñoom am ngeen ci ngërëmal yàlla lu mag ngeen doole ko ci ngërëm yi ngeen jële woon ca Badar loolu leen sëñ Tuubaa wax sëñ bi ne leen zubbu maan anni bila taaxiiri li wacci man yamunu bi tasxiiri li ma bëgg nag mooy ngeen défendre ma ngeen taxaw défendre le ma man du ngeen ma défendre nag waaye diine yàlla ji may défendre ngeen di ànd ak man défendre le ma ko ngir jëm ki nga xam ne mooy tàggatal ku ko soob muy suñu borom wëlbati ko ne leen yaa ahlu badrin yaa ahla badrin antumu ahbaabi li wacci rabbil malikil arbaabi yéen waa ahlu badar yéen waa badar yéenay sama soppe te li tax ma sopp leen rek mooy jëmm yàlla mi nga xam mooy buuru buur yi kese moo tax ma sopp leen kon nag naadaytukum lillahi fil buxuuri fa saari'u bi taani fi nuhuuri li ma doon wax keroog woo naa leen ngir jëmm yàlla ci géej gi damaa bëgg nag ngeen gaaw bojj noon yi ay xeej ci seen naq ya waaw yaa ahlu badrin antumul kumaatu yaa ahlu badrin antumul kumaatu wa antumul xurraasu wal xumaatu yéenay jàmbaar yi yéenay ñi doon garde yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Badar yéen a ko doon aar yéen a yoroon kaaraangeem kon nag taxawaay boobu ngeen amoon ci yonent bi ñëw leen am ko sama wet kon lii mooy xamle ni kon bisu tey bii li sëñ bi wax ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa naxani jaahidu ak shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa min jaahidu loolu day feeñ yàlla seede na ni kenn laa woon ci waa Badar kon nag ñu yemale foofu ba ëllëg